mag du yàlla waaye yàgg na ak yàlla. yàlla bay sa tool. bul jaawale yàlla ak yella. ziyaare sama gaay yi maa ngi leen di bëggee ba lépp xewal maa ngi leen di bëggee lu bëri tey dama leen a indil fukki waxi wolof yu nga xam ne dañ ciy jëfandikoo baatu yàlla. bu nu nee mag du yàlla waaye yàgg na ak yàlla dañ koy wax ngir jox cër mag ñi wane ne mag ñi ñu am xam-xam lañ ñu yàgg jamono lañ loolu tax ñu xam lu bari ci àdduna ak ci jamono. buñ nee yàlla bay sa tool dañ koy wax ngir di gën a xiirtal nit ñi ci ñu liggéey jéem a amal seen bopp ngir wane ne nit ki mën na laa dimbali waaye nag ndimbal na ca fekk loxol borom lépp luñ la fekk nga koy def dafay gën a yomb ngir ñu mën la ci dimbali. buñ ne bul jaawale yàlla ak yella loolu mi ngi firi ne lépp loo gis rek na nga setantal xool bu baax ràññee ci li ngay def ak ñi ngay àndal ak ci lépp lu mën nekk rek lu ñu lay wax tamit nga ciy bàyyi xel di setantal ndax niroo taxul mu doon benn. ne am yàlla yàllaay buur ñàkk yàlla yàllaay buur dañ koy wax ci lu bari ngay sàkku dara am kenn di la wan ne bu dul man doo ko am wala boog su ma la bàyyee nga torox ñu ne la am yàlla yàllaay buur ñàkk yàlla yàllaay buur. wala itam buñ ne kenn du xëccoo ak yàlla dañ koy wax ci lu bari nga am looy maanaam di ko yóotu jotoo ci ñu ne la kenn du xëccoo ak yàlla muñal wala nit bàyyeekoo fi ñu ne kenn du xëccoo ak yàlla muñal. kon loolu itam dafay wane ak ngëm ak doyloo yàlla gi askanu olof am. buñ la nee yàlla soxorul tamit mooy yàlla lu mu def rek moo gën xëy na ñun ñoo dul xam aqiqa bi nekk ci ginnaaw ak dëgg-dëgg li tax yàlla def ko waaye yàlla lépp lu mu def rek ci doomu aadama bi moom moo gën. buñ nee tam yàlla du nit loolu itam li ci ëpp mooy yàlla defal lu rëy loo xam ne yaakaaroo ko woon wala boog am lu xew lu rëy lu nga xam ne kenn yaakaaroo ko woon ñu ne yàlla du nit. waaw loolu itam dafay wane ni olof yi lépp dañ koy maanaam delloowaat ci yàlla. wala itam yenn saa ñuy wax boo dee yàlla tawal xeer soo dee yàlla tawal xeer loolu moom mooy nit tëkku la wala ngay jàppanteeg nit mu ne la dinaa la def lii nga ne ko boo dee yàlla tawal xeer loolu tamit dafay wane ne lépp rek yàllaa ko yor ni ko maam Cheikh Rafal di waxee rek ku ñu tëkku nga tiit gëmoo yàlla ki la tëkku itam gëmul yàlla. buñ ne tamit yàlla rek a fi ne loolu itam dafay delluwaat ci loolu doyloo yàlla lépp looy wut rek xam ne yàllaa fi ne képp ku lay jéem a xañ dara wala mu lay fi xel nga xam ne yàllaa fi ne kooku mënul ci yow dara. dinañuy wax tam yàllaa xam wala yàlla rek a xam loolu nag maandu lay wane maandu. nga dégg xibaar wala am lu ñuy wax di ko laam-laamee yow nga ne man moom yàllaa xam duma ci bàkkaaru kon yi yëpp ñu wax ni yëpp day wane ne olof askan wu gëm yàlla la ba loolu dafa am jeexital ci ni muy waxee sax bu dee yow tam am nga yeneen baat wala ay wax yoo xam ne yu nga xam ne dañ ciy jëfandikoo baatu yàlla tam wax ma ko ci commentaire yi wala tam bu dee li ma wax tam am na loo ci mën a li rek nga wax ma ko ci commentaire yi. jaa ngeen jëfati tawfeex ak taysiir ak sa jaajëf xéwal.